Assalamu alaikum mbokki andal chaîne chaîne YouTube Daari Alquran ñu leen di nuyu di leen dalal ci vidéo yi def ci chaîne bi di la fàttali bu dee abonné wu ko da ngay daw YouTube nga bind Daari Alquran bu ko defee chaîne dana génn ci kaw comme nañu ko gisee ci écran bi nga abonné daal di activé bouton notification bi mooy tax bépp vidéo boo xamante ni dugal nañ ko nga jot comme ni nga baaxoo defee dañuy ñëw ci IG boole ba tey ñu ngi woon ci masque boo xamante ni bi lonk la nekk ci kaw waaye dafay ànd ak masque boo xamante ni yett la ci suuf ak masque boo xamante ni yett la ca kaw kon noonu ñu ko gisee si tabla bi foofu rëdd bi nekk muy mu boo gisee dañ ko masque lonk moo tax nu muy nekk kon mu bis topp ci suuf ñu masque si suuf mu nekk ni gis nga boo xoolee di maa ngi leen ko doon wax ni dafa jar ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ni ci tomb bi ci kaw lay nekk ñu masque ci suuf buñ ko maasoon ci kaw lu muy nekk na wala ñi buñ ko maasoon masque lonk lu muy nekk nu waaye dañ ko maas ci suuf moo tax lu muy nekk kon ni nga boole mu ak ni boole mu nekk mu ni nga jël xa gis nga ba tey waxoon na ni xa ak ha dafa am bàyyi si xel ba xa nga booy leen mu ni xa mu jox la mu ni xa mu ni xa bis topp di mu ba tey mu di kànn mu ni ba tey ni ñëwaat na kon bis topp ha bokkut ak xa nañ si def attention bu baax xa dafa am ha am loolu nañ si bàyyi xel bu wér a wér bëri na ñoo xamante ni jaawale diggante xa ak ha ha noonu ngeen gis noonu lay mel mais maanaam day mel ne comme moom xa dañuy xaw ni leen di bindee mais ha moom day wër ba jeex bu dee xa nag moom daam day dagg kon mu nekk mu ni ha nga boole ko mu nekk mu ni ha mu ni ha beneen bi stop di nu gis nga ba tey li ma leen doon wax sànq ñëw na nu waaw nu moom ci kaw dañ koy tomb ba pare jëlaat masque bi masque ci kaw mu nekk masque lonk kon boo xoolee ni ci suuf lañ koy masque waaye nu ci kaw lañ koy masque mais tomb yi ñoo bokk fi ñuy nekk loolu ñu bàyyi si xel comme mu nekk nu xi la xi tomb bi ci kaw lay nekk ñu masque ci suuf mu nekk nu xi la nga boole ko mu jox la nu xi la nu xi la beneen bi stop di wu li da bu doon la ci kaw lañ koy maas wala lu dañ koy maas masque lonk mais li ci suuf lañ koy maas wu li da boole ko mu jox la wu li da beneen bi stop di ru ba tey attention ru ak ru dafa am ak xu comme ni mu amee xa ak ra ak ha noonu la amee tamit ru ak xu ak ru bu dee ru moom du am tomb bu dee xu moom comme xa rek lay mel mas bi mooy différence bu dee ru nag moom day am tomb ci kaw comme ni muy amee ro ni muy amee tomb ru tamit noonu lay amee tomb li seen différence mooy mas bi kon bii mu nekk ru si ra nga boole ko mu jox la asafla boo ko mu nekk ru ri sa nga boole ko mu jox la ru ri sa beneen bis topp si bind bis digg bi di ya boo xoolee ya moom ñaari tomb lay am suuf ñi bañ ko jaawale ak ta bu dee ta tomb yi ci kaw lay nekk bu dee ya tomb yi ci suuf lay nekk boobu nekk ya sa boo xoo nañ démb sa ak so ak sa yépp ñu xàmmee leen sa mooy bu woow bi mu nekk ya sa
gis nga ba tey li ma leen wax sànq diggante ho ak ro différence bi fi nekk bu dee ho du am dara ci kaw bu dee ro day am tomb ci kaw ñu bàyyi ko xel bu baax a baax xam naa ne danaam ñu posé question ni comme diggal li ñu koy bindee fii bu dee day tàmbali xaraf bi comme noonu nga gis noonu lañ koy bindee mais bu dee moom moo jeexal xaraf bi comme nii lañ koy bindee ñu bàyyi si xel loolu bu baax a baax mu nekk ya sa ron nga boole ko mu jox la ya sa ron ya sa ron beneen bi si topp di ya ya da ron ya da ba tey kon ron ñëwaat na gis nga foofu ni ñu ko bindee benn la ba tey rek ndax moo jeexal xaraf ya da ron nga boole ko mu jox la yadda ron yadda ron beneen bi si topp di ya xo xo dañ benn di ko jaawaleeg xa gis nga bu dee xa day am tomb ci kaw mais bind bi du bokk bu dee xa ni ñu koy bindee ak xo du bokk jàngoon nañ ko a ba ta sa ja xa xa boo demee foofu si première leçon yi da nga gis xa ak ak xo bind bi du bokk ba pare ni ñu koy waxee tamit du bokk kon ñu def si attention ya xo nga boole ko mu jox la ya xo ya xo ya xo beneen bi sopp di ya ba tey kon ya di kànn ya do ba tey attention do ak da bokkut nañ si def attention do ak da bokkut bu dee da moom du am dara dañ koy bind simplement rek bu dee do day wër ba pare am tomb ci kaw kon mu nekk ya do nga boole ko mu jox la ya do ya do ya do beneen bi sopp di ya ya du ya du gis nga xam bi ni nga bindee foofu ba tey jàppal bu doon bu ñu commencé woon lonk tamit lay doon xàmmee ko baax ya du nga boole ko mu jox la ya du ya du ñëw bind bi suuf foofu liñ fa am ka ka moom def naa ni amul luñ ci indi ka bu gis nga attention bu dee ba masque bi day tàllal mais bu dee bu masque bi day lunk ba pare tomb suuf lay nekk waaye bu dee ba tamit tomb suuf lay nekk bu dee bi tomb suuf lay nekk masque bi donc mooy différence bi toujours dama leen koy wax kon mu nekk ka bu ra nga boole ko mu jox la ka bu ra ka bu ra beneen bi si topp di ka ka su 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 bokkut ak su ñu ci bàyyi xel bokkut ak su bokkut ak si ñu ci bàyyi xel ka su bi si air mooy génn bay wax daanaka air mooy génn lu ëpp su ra nga boole ko mu jox la kasura kasura beneen bi si topp di ha zu ba nga boole ko mu jox la hazuba hazuba beneen bi si topp di xo xo ru ba nga boole ko mu jox la xooru ba nañ ko bañ a jaxaseeg fa bu dee fa tomb ci suuf lay nekk ci côté warsh loolu xam naa ni diggante xafs ak warsh danañ si mesa ñëw indi si ay leeral mais nañ jàpp guñ xo tomb bi ci kaw lay nekk ci ñun version bi ñuy jàng xo ru ba nga boole ko mu jox la xooru ba bi si topp di xo su na xo
na nga boole ko mu jox la xoosuna xoosuna. Léegi mbokk yi, comme leçon bi loolu la woon tey, léegi dinañ si jaaraat benn yoon, waaye laata ñu si jaar benn yoon dañuy bàyyi noonu ngeen xool jël ko seen bopp waxal seen bopp ba pare. Li ku nekk bu waxalee boppam après buñ si jaaraatee benn yoon mu xam li nga xamante ni wax na ko mu nekk noonu ak yi nga xamante ni wax na ko nekkul noonu. Léegi dañuy bàyyi vidéo bi noonu du am son du am dara, bu ko defee ngeen mën a gis image bi ngeen xool ko noonu diggante fii ak 3 minutes ou 2 minutes. Bu ko defee ngeen jël ko seen bopp waxal ko seen bopp.
waaw ginnaaw bi nga xamante ni xool nañ ko ba pare ku nekk waxal ko boppam léegi ñu jaar si benn yoon ku nekk xam baat yi nga xamante ni wax na ko te mu yàq ko nekkul noonu mu jëm ko dégluwaat. Bu ko defee mu nekk mu ni ha nga boole ko mu ni ha bis topp mu ni ha mu ni ha bis topp nu xi la nga boole ko nu xi la bis topp wu li da nga boole ko wu li da bis topp ru ri sa nga boole ko ru ri sa. Bi nu si digg bi ya sa hon nga boole ko mu jox la ya sa hon bis topp ya da hon nga boole ko mu jox la ya da hon ya da hon bis topp ya xo hon nga boole ko mu jox la ya xo hon ya xo hon. Beneen bis topp mu nekk ya do hon nga boole ko mu jox la ya do hon bis topp ya ha du nga boole ko mu jox la ya ha du. Ñëw si benn bi suuf mu nekk ka bu ra nga boole ko mu jox la ka bu ra ka bu ra bis topp ka fu ra nga boole ko mu jox la ka fu ra ka su ra bis topp ha zu ba nga boole ko mu jox la ha zu ba ha zu ba. Beneen bis topp xo ru ba nga boole ko mu jox la xooru ba xooru ba bis topp xo su na nga boole ko mu jox la xoo su na. Kon def naa ni tey leçon bi leer na loolu la woon. Bu ko defee ñi bàyyi si xel di ko jéem a nafar ak yi ñu weesu lépp ñu koy nafar dana tax ñu gaaw a feri ji. Bu ko defee xam naa ni du yàgg dara daal ñu feri ji incha allah rabbi yàlla ñu yàlla jàppale. Bu ko defee nag tey njàng bi day ànd ak question question bi yow mi toog di suivre cours yi yow yaa koy répondre sa bopp mi maanaam baaj yooyu nga gis ni bind ko da nga koy ijjal sa bopp baaj yi si kaw ay baaj yu ñu teqaleel. Bu ko defee yi si suuf yow yaay ñëw boole ko. Bu ko defee noonu nga gisee baaj yi si kaw mu leer baaj yooyu si kaw benn bu nekk jàngoon nañ ko ci biir leçon yi. Bu ko defee léegi da ngay ñëw nga xool baaj yi boo ko xoolee bu fekkee ni jàngoon nga ko maanaam bàyyiwul nga xel cour bi suivre nga ko dëggantaan da nga xam baaj ndax baaj yu yomb la mooy bind bu xonk bopp si kaw yépp jàngoon nañ ko. Léegi ñëw bind bi suuf da nga koy ijji boo ko ijjee ba pare boole ko comme man ni ma koy defee nii si leçon bi ñu weesu léegi. Ma jox la exemple tey bind bu njëkk bi mi ngi nekk ka bu ra léegi yow yaay wax ka ak bu ak ra boo ko boolee lan la mu nekk ka bu yaa koy àggalee sa bopp comme yeneen yépp noonu ñu koy ijjee. Kon loolu mooy exercice bi yaa koy defaral sa bopp bu doon loo xamante ni dañuy mën a jokkoo man ak yow ma mën la corriger bu yàqoo mais période bii nii nga xamante ni yaay am sa fulla ak sa fayday bopp xam li nga bëgg defaral ko sa bopp bu nekkul noonu tamit nga fexe noonu contacter ci WhatsApp bi bu ko defee ñi gàggante la si sax 76 510 24 87 mooy numéro WhatsApp bi Daare Alquran. Bu ko defee def naa ni tey loolu ma nekkoon leçon bi li suy jub ñu xam ni yàlla suñu borom la lu ci dëng ñu xam ni matati doomu aadama la waaye duñ bëgg lu dul in uridu illa al islaaha mastataatum bëgguñu lu dul lu baax bëgguñu lu dul jubal bëgguñu lu dul nit ñëpp xam loolu képp lañ si jublu di leen jaajëfal baax a baax di la wax bu dee ni vidéo bi neex na la nga partagé ko aimé ko commentaire ko abonné chaîne YouTube bi jaa ngeen jëf.